technique bi ñu koy jaajëfal bu baax a baax macha allah. kon mi ngi noonu sëñ la ci kati bi xuraan bi tuuti kon mu ne ba tey képp koo xam ne si ne mu ne ba tey luy faj ndoxum siti nga xam ne lu bari lool la ci jamono ji nga xam ne ay xale yu ndaw ngay gis ñu amee ndoxum siti lii moo koy saafara mu ne ndoxum siti ki nga xam ne moo ko amee kooku nañ ko bindal wattiini ba naasi buñ ko bindalee ba noppi nag day wut reenu dànq ak reenu mbër boof waaw reenu dànq ak reenu mbër boof leen ne mu wut ci bu ko defee wattiini boobu mu bind ba naasi bu ko jàmbee ba noppi day jël reenu dànq ja raxas ba mu set dugal ca saafara sa jël mbër boofu ma raxas ba mu set def ca saafara sa togg saafara sa nag baxal ko ba mu bax mu tëj ko bu ko baxalee ba mu bax da ko ubbi bu ko baxalee ba mu bax da koy tëj bàyyi noonu ba mu sedd ba nga xam ne mën na koo naan bu ko defee mu ci naan incha allahu taala mu ne ndoxum siti moom nekk ci moom suñu borom dana ko saafara. ba tey mu ñëwaat wax ne ba tey góor goo xam ne buy jaxasoog soxnaam day gaaw a daanu mu ne kooku ba tey danga ko bindal baatub la yastaxlifannahum gi ma waxoon bële 1111 laa waxoon waaye bii nag 111 rek waaye nag yaa ngi koy boole ndoxum orange xam naa nag loolu dana xaw a jafe orange moom noo koy nale ba am ci ndox lu tolloog diggi kaas ko defee nga jàmbe ko maanaam mu koy naan incha allahu taala gaaw a daanu googu suñu borom dana ko saafara yàlla dana ko saafara waaw kon ku gaaw a daanu mi ngi noonu 111 la yastaxlifannahum muy téeméer fukk ak benn boole ko ndox fu France di ko naan mu ne kooku bu defee loolu suñu borom subhanahu wa taala dana ko saafaral gaaw a daanu googu incha allah du am solo la mu ne jigéen koo xam ne dafay ëmb muy tuuru waaw jigéen koo xam ne da ngay ëmb muy tuuru boobu danaa ci joxe ñaar wala jigéen koo xam ne day avorté rek waaw di avorté rek nga xam ne daal ndeysaan daa metti nag ëmb daa metti lool nga dem ba yaakaar ñu ne la sa ëmb bi baaxul nga avorté loolu mu dara gën koo metti mu ne bu dee avorté da ngay jël kur noonu la kur dañuy wax li ñu dëbbe soq li jigéen daan dëbbe kur wala kuur da ngay jël kuur muy kuur yi ñu dëbbee léegi xëy na bëreetul boo jëlee kuur gi nga bind ci li ilaa fi xurayshin waaye nag ni nga koy bindee li ilaa fi da ngay ubbi miimi def ci turu soxna sa boo noppee raxas kur gi jox ko mu naan incha allahu taala donte rab sax mooy avorté wala donte ëmbam dafay tuur lu bari wala mu yàqu suñu borom dana ko aar ba kooku bu ëmpatee dootu avorté soobee yàlla. ba tey mu ne jigéen koo xam ne dafa taxawaay bu yàgg nga xam ne moom daal ba mu sëy see ba léegi amul doom te bari na jigéen ñoo xam ne ndeysaan nag loolu da leen di metti lool yàlla bu sa borom kër takk keneen nag mu takk keneen kooku ñëw am doom da ngay xat ci kër ga de saa boo leen bu kiyee mu boo dajeeg sax yenn wujj yu doy waari moom dañ la koy gaarawaale yow bi nga xam si da ngaa jaasir mënu am doom da nga àndaal nangam kon jigéen koo xam ne dafa taxawaay bu yàgg mënut a am doom moo xam musta am doom moo xam mas naa am doom waaye toogaat na diir bu yàgg amu doom mu ne kooku bindal ko ayatul kursi bindal ko lixlaas bindal ko fàllaxi ak naasi lu ci ne juróom-ñaari yoon nga koy bind te mooy 7 ayatul kursi 7 fàllaxi 7 naasi 7 ixlaas lixlaas yéen ñi ko xamul mooy xul huwallaahu ahad ba mu jeex nga teg ca laa ilaha illa huwa wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu bi yadikal xayru wala bi yadihil xayru wa huwa ala kulli shay'in qadir wa ilayhil masir loolu moom benn yoon mu def ko saafara bala muy tëdd ak moom maanaam bala ngay ànd ak sa borom kër nga ciy naan
lii de ku ko def bu soobee suñu borom sa taxawaay boobu dana saafa da nga ëmb am doom bu soobee yàlla. ba tey mu ne yaasin bu ànd ak ayatul kursi yi maanaam yaasin aaya boo bind ayatul kursi nga def ko ndomba juróom-ñaari gaw bind juróom-ñaari suratu nuux ina arsalna nuux bu nekk nga bind ko ab téere wala bu nekk ab téere lay doon juróom-ñaari. waaw mu ne nga takkal ko moom ndaw si incha allahu taala su borom dana ko may doom dana ëmb te bu amee te bu ëmbee ëmb ba dana toog maanaam ëmb ba du yàqu. loolu it lu am solo la kon yéen soxna yi wala yéen góor ñi nga xam ne seeni rakk wala seeni soxna wala seeni mag dafa taxaw taxawaay bu yàgg tey kat may naa leen jox naa leen déwénal loo xam ne si ne mi ngi noonu amaana sax nga ci doon fay ay junni yu bari lool. da ngay bind yaasin bu ànd ak ayatul kursi maanaam aay boo bind ci yaasin da ngay bind ayatul kursi boo defee ba pare def ko ndomb ak juróom-ñaari gaw ba pare na daal di bind juróom-ñaari suratu nuux benn saar wu nekk nag wala benn kayit wu ci nekk nag ab téere lay doon. waaw boo defee nga takkal ko mu ne kaaraange gënu ko. waaw nii la ko téere bi waxee kaaraange gënu ko kaaraange bu mag la. mu ne ba tey ci njëriñal ayatul kursi moom danaa ci joxe benn muy koo xam ne dañoo dëkk ci di ko liggéey rek te bàyyi xam nga am na ñoo xam ne da lay liggéey rek te bàyyi di liggéey kooku danaa ko jox ñaar benn bi mooy laalaake waaye na bind bi ayatul kursi lay bind benn yoon ubbi miim bi ci nekk ayatul kursi su ma juumul ay miimam 16 la fukk ak juróom benn su ma juumee ngeen baal ma yéen borom alxuraan yi ngeen xool ko waaye su ma juumul daal ayatul kursi ay miimam fukki miim la ak juróom benn. bu ko defee nag miim gu ci nekk da nga cay dugal baatu wala aaya bi miim gu nekk ci miimu ayatul kursi da nga cay dugal tarmihi bi hijaaratin min sijjiin miim gu ci nekk ba fukk miim ak juróom-benn jeex nga jàmb ko wut juróom-ñeenti xeer yi ne ci wetu tali bi moo gën nag nga tàngal ko ba mu tàng def ko ci borom sangoo ko juróom-ñeenti fan te juróom-ñeenti fan yi la ci gën mu sangoo ko waxtu juróom-ñeent mu waxtu 9 heures wallahi laasim ku la liggéeyati loo xam dana néewi. bu dee laalaake wallahu yaxsimuka mina naas ngay bind juróom-ñeenti yoon boobu moom du ma ko joxe daanaa ko joxe waaye banaan ko boobu moom ku la liggéey bëgg nga dof ku la liggéey moom mooy dof ku la liggéey bëgg nga dellu ginnaaw moom mooy dellu ginnaaw ku la liggéey bëgg nga dee moom mooy dee ku la liggéey bëgg ñu dàq la ci place moom la ñu dàq maanaam daal laalaake la waaw lu mu jublu ci liggéey bi rek ci moom la ñëw. bu dee suñ bokk jigéen ñi nga xam ne faru rab da leen a sonal lool fu nañu ñaan lu fa fu nañu bind lu fa mënuñoo fexe ba gis dara kooku dañ koy bindal fàllaxi ñeent fukk ak juróom-ñaar naasi ñeent fukk ak juróom-ñaar ñu def ko téere wala def ko ndomba maanaam mu ànd ak yow bu soobee yàlla dootu amati faru rab bari ñoo xam si ne dañuy dàq rek di dàq rek benn góor ñoo xam ne si ne ñoom it danaan daa teel dëkk gu ma soxna léegi ndaw suñu génnal bàyyi ko kun waxal ba dara desul lu du jàpp bis ñu génn ca duñu xam lu tax nañ ko bindal 47 fàllaxi 47 naasi. ba tey njëriñul ayatul kursi yi bokk na ci képp koo xam ne dafa tawat ak tawat jum mën a doon wow li may wax daa leer de képp ko feebar ak feebar bu mu mën a doon laa la wax na bind ayatul kursi ñaata yoon juróom-ñaari yoon 7 ayatul kursi def ko ci cin waaw def ca ndox ko defee nag tàngal ko ba ndox mi tàng bu ko defee mu tegg ko bàyyi ba mu nugg ba nga xam ne daal bu ca tànqee naa nit dootu ko lakk ndax nugg na bu ko defee mu cay naan di ca sangu juróom-ñaari fan bala mu ca sangu nag da ciy naan ba noppi sangu ci kooku de bépp feebar bu nekk ci yaramam ak feebar bu mu mën a doon suñu borom dana ko saafara ci lu wér waaw mi ngi noonu ma jaaraat ci daa wax ne képp ko tawat ak tawat su mën a doon da bind ayatul kursi juróom-ñaari yoon def ko ci cin tàngal ko ba mu tàng bàyyi ba gémmiñam ñeme ko aku yaramam ñeme ko bu ko defee mu ci naan di ca sangu mu ne tawat su mën a doon dana saafara waaw
suñu borom dana ko saafara. kon ñu ànd ak Serigne Mourtala bu ko defee mu yëkkati bi Qur'an yi bala ñuy jeexal ñu mën a naan ndox dikkaat incha allah.